أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret di secret boo xam ne secret noob la waaye muy secret noob bu yéeme muy secret noob bu doy waar du nooraani yu waaye sulmaani yu la secret la boo xam ne xam-xam bu ñuul la waaye secret la boo xam ne da nga koy def ci bis bi mu jàpp ci bis bi secret bu doy waar ngi nii xëy na nag dina am tuuti lu ci leeral waaye du lépp la ñuy mën a leeral fii ndax YouTube dafay béréb boo xam ne béréb bu public la waaye bala ñuy gën a yaatal rek dañuy defati ab fàttali comme niñ koy faral di def ci suñuy vidéo di la wax yow mi gan ci page bi boo abonné gul ci chaîne bi abonneel te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci di gëne kon mbokk yi nga xam ne dañu bëgg def lu seet wala ñu bëgg def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 238 1629 kon mbokk yi secret bi nga xam ne moom lañ am yéene junj leen ko. secret la boo xam ne du nooraani maanaam du secret bu leer bu leen koy wax ci wolof dañ naa leen xam-xam bu ñuul la waaye secret la boo xam ne da nga koy def ci bis bi mu jàpp ci bis bi di secret boo xam ne joxewuñ ko nag publiquement képp koo xam ne yàlla dogal na nga yittewoo ko man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ waaye secret la boo wax képp ku naan nopp amut na la yàlla dimbale ba nga am secret bi ngay seen ko da nga koy def ci bis bi mu jàpp ci bis bi waaye xam-xam bu ñuul la comme niñ koy faral di waxee kon mbokk yi xam naa loolu lañ amoon yéene junj leen ko ñi si des mooy ñi nga xam ne dañuy yittewoo garab bi kattan yi muy garab bi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne garab bi disponible na jamono jii ñuy wax ak yéen képp koo xam ne yittewoo nga ko mu nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. ñu fàttali leen tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboo na ko garab gii di musxam dafay yokk kattan bu baax dafay yokk mandiyu bu baax dafay dundal walax njaan di garab goo xam ne garab la bu bari njariñ képp koo xam ne yàlla dogal na nga jël ko di nga xam njariñ li bu baax a baax a baax kon xam naa mbokk yi lii dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di wax ne ba léegi ñu di kàddu ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu leen fàttee abonné te ngeen partage vidéo bi bu baax jërëjëf.